bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ci jataay bi waaye di leen ndokkeelit ci bis bi muy bisub màggalu Tuuba di bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Cheikh Ahmad al Khadim bi mu jógee di liggéeyam bu mag boobu ngir liggéeyal lislaam waaye ngir goreel lislaam mu mel ne kon bis boobu moom la ñuy fàttaliku tey di ko fàttaliku nag ci sant yàlla ak ñaan yàlla. kon ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax di ci ndokkeel mboolem jullit ñi waaye rawatina nag jullit ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Michigan. kon ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare su ko defee ni ko président waxee maam Thierno Diop lu jiitu loolu dañ leen di nuyoole ak sun gan ñu tedd ñii nga xam ne ñoo toog ci jataay bi ñu ràññee ci Sërif Alhasan nekk ak ñun fii ci dëkk bi ak Sërif Abdoulaye Aydara di leen nuyoole itam ak Seydina Issa Samb mi nga xam ne moo nu war a defal waxtaan wi incha allah war a waxtaane liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne jugoon na ko ngir liggéeyal sunu borom. liggéey boobu ana lan la jur ak lan lañ ci mën a jànge ak lan lañ ci mën a jële incha allah. kon loolu mooy thème waxtaan wi nga xam ne Seydina Issa Samb dana ko waxtaane ak ñun incha allah. kon ñoo ngi leen di nuyooleeg sunu gan ñu tedd ñi nga xam ne ñoo toog ci taabal ji di nuyu itam Kabiru Ngaydo moom itam teew na fi teewal fi sunu mbokk yëpp muy mbokki xalpulaar yi waaye teewal fi itam président Macky Sall ci njiitul ñi nga xam ne ñoo ko nekkal fii ci dëkk bi te ko taxaw ñoom it ñu teew ci jataay bi. ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di leen tatagal di leen dalal fii ci daara ji. kon mbokk yi noonu ñu ko waxee rek incha allah sunu muhaadir conférence bi danoonu waxtaanal ci thème boobu te muy thème bu am solo su ko defee Serigne Issa Samb itam Issa Laye Samb moom itam ñu baree bari teewlu nañ ay waxtaanam. muy waxtaan ci sëriñ bi waaye di ko teg ci xam-xam ndax dañoo wax ne wax yomb na lool waaye nag li ëpp solo mooy ki nga xam ne buy wax li muy wax da koy indil ay dalil te dalil dara gënu caa wóor mbind rawateen di waxtaane koo xam ne léppam daf koo bind ba mu leer. defe naa kon teewlu nañ ay waxtaanam ba tàyyi topp nañu ko dem ci internet bi yaakaar naa ñu baree bari buñ ko gisutil xam nañ jëmmam waaye xam nañ itam mustawa bi nga xam ne am na ko ci xam-xam. kon ñoo ngi koy dalal incha allah bu ci kanamee daañu ko jox kon mu war a waxtaan ak yéen thème boobu muy thème bu am solo. nekk foofu affaire yi di gën a takkarnaase ñii dañuy ñëw di indi ay addiya ñii dañuy ñëw di demander ay conseil ñii dañuy ñëw di sàkku ñaan ñii dañuy ñëw di ko jébbal seen bopp mbooloo mi di bari te moom bëggul lool. mu ne lii daal mënula continuer xaaral ma dem ci désert boo xam ne amul ndox te nit balaa mu fa àgg dina wax lu set ma créé fa ëpp dëkk nekk fa tuddee dëkk boobu Touba tuxu fa ak ñi ma àndal affaire yi di gën a takkarnaase kenn mënul dox diggante nit ñi ak fekk Serigne Touba ci fi mu nekk. bi affaire yi demee ba dépassé que mu diisoo ak sëñ Mbàkke Buso nekk li may xalaat daal mooy ma dem Jolof sanc fa dëkk boo xam ni man ak ñi may defar kese ñoo fay nekk yow nga des Touba ak njaboot gi képp kuy ñëw comme nit ñi mënuma leen a tere ñëw kuy ñëw yaa koy recevoir fii soxla bu mu am nga fajal ko ko
lu dul koo xam ne dangaa gis ne war naa giseek man kooku rek ngay wax fi ma ne mu fekk ma fa mu ne ko that's a good idea nañ def loolu mu dem Mbàkke mu dem Jolof sanc dëkk boobu mu tuddee Mbàkke Baari nekk fa quelque temps après mais Serigne Bachirou nee na nit ñi kenn mënu leen a teree dem ci Sëñ Tuubaa neen dëkk bu ne xool nañ ban yoon moo leen di àggale fa Sëñ Tuubaa nekk ñu créé fa aw yoon di dem ba mbooloo mi bari mu xam ne moom amatul pexe kenn mënu la teree àgg doomu aadama yi ak fi mu nekk loolu nag xam nga am na haine bu njëkk bu ko ñenn ñi ëmbaloon right mais am na ñoo xam ne nanguwuñu li suñu borom dogal ci Cheikh Ahmadou Bamba moo tax sama waxtaan ma tàmbalee ka dogal alhamdulilahi gëm buur yàlla war na te gëm dogalam ya ndeem sunu diine wér na li yàlla dogal ci ab jaamam manul jaas dinay am faw ndem àtteem ba daw na lu jiitu amuk mbindéef yi ci ay junniy at la yàlla dogal ya te loolu wér na ba looloo tax lu yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexe mbindéef ndem yàlla bañ na te Sëñ Tuubaa dafa am loo xam ne suñu borom moo ko dogal ci moom bu ko sab xol nanguwul wallaahi da ngay sonn rek bokk na ci fallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafain bila darari nee na man damaa xare xeexal parce que boo ma songee suñu borom man lay faral jaam yi man la ñuy topp moo xam ci géej gi laa nekk wala ci jéeri ji fu ma nekk njariñ lu àndul ak loraange laay doon nee na falaaxii sama mucc bi fadlillahi fi lawxihi jara bi gayri mihain duna makrin wala xawfi nee na boo demee ca lawxul mahfuuz di nga gis suñu borom bind fa sama texe te encre bi mu utilisé mooy encre boo xam ne kenn mënu koo effacé dogalu yàlla la ci moom bu kasa xol nanguwul dangay sonn rek moo tax mu ne nu mu ko waxatee ñi nga xam ni dañu may seen qulubu man lam yuhibbuni ala wajali nee na xolu ñi nga xam ne bëgguñu ma wax dëgg yàlla ci stress la ñuy dëkk donc ñi nga xam ne nanguwuñu lu suñu borom dogal ci moom nit ñi di ko fekk si fu mu ne di ko jox li ñu am ñoo ko mujjee rambaaji ak tubaab yi d'habitude duñu am soxla ci koo xam ne xëccoowul ak ñoom seen àddina te Sëñ Tuubaa amul soxla ci seen alalu àddina mais li tax ñu war ko càmbar mooy dafa am yu ko jiitu ci ñoo xam ne dañoo dajale woon armée jàkkaarloog tubaab bi xeex ak moom ci doole Cheikh Omar Maba Jaxu ak ñu mel noonu soo tubaab bi buñ nee leen kii mbooloo mi mu yor kenn xamul nu mu toll te ni nit ñi mel ci moom dafa yéeme ba pare sosal ka nag ay sos yu yéeme il fallait que tubaab yi xool ko ci lañ commencé di ko yónnee ay convocation bu jotee convocation du wuy ji boobu mu ngi xaar ndigalu boroomam mus naa dégg ci sama maam mu ne dernière convocation bi ñu ko jox encre bu rouge lañ ko bindee pour xamal ka ni mer nañu moment boobu tombé ak mu jot ndigal ci yonent bi autorisation ci ne mën ngaa dem ak bu ànd ak garantie dara du la dal nag moo ko waxal boppam mu ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar summa lahu qaalamshi laa taxshal garar mu ne yonente bi moo ma defal kiiraay goo xam ne moo may protéger ba dara luy lor du egsi ci man ne ma cheikh bi man ngaa dem dara luy lore du la dal bi mu jullee ajjuma ba pare julli takkusaan diggante takkusaan ak timis mu jël xasbunallahu wa ni'mal wakiil jël araf bu ne mu tàmbali ci benn bayit mu ngi ko tàmbalee xamidtu man yaasimuni min ad-darar min charri sheytaanin wa jinnin wa bashar ba ni xasida bi jeexee boo amee immigration interview mën naa la kaa jaay mu bind ko ba mu jeex dénk boppam boroomam xëy tëb naa nag lu bari ci histoire maam Cerno dem bi demaat bi beaucoup de choses mais damay gàttal bi mu xëyee samedi tombe ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy bis ni ki tey ci la génn Mbàkke Baari war a wuy ji tubaab bi
dafa ne xarajtu génn naa yawma sabti bésu samedi thamini achar di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar li xidmatil muxtaari pour dem liggéeyali ki yàlla tànn loolu mu ngi xewoon fii chahri safar ci weeru safar mu génn ngunda bul ma yëngal noonu yaa ko génn néegi mbàkki baari gendarme yaa nga naaka ndar ngay jaari mu jaari ndar muy bëgg a mel ni daaru ñu daal di koy jallax mu wëy ndakaaru boo xalamee ñaari guddi ndakaaru ba dégg wax janjool ma wax nga waaru ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba andil maahi mu génne Mbàkke Baari fanaan Kokki jaar Luga ak Gandar wax na ni daje na ak ñu bari ci kilifay Ndar yi ak kilifay njàmbur yi ñu bëgg a def intervention pour tubaab yi bañ a teg ci man lu may sonal ma wax leen ni génn leen ci sama digganteeg sama boroom parce que moo ma ëpp yërmande que yéen te moo gën a xam lii doon jariñ ci man def na fa mat ñaari weer ñuy xool ban décision la ñuy jël ci moom ba finalement suñu borom def ci seeni xol nañ ko génne wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi daaka daman ixraajahu ila biradi naaiya wa naala fiha fawqa samay saariya ñu jël ko transféré ko pour mu jaar Dakar déglul bu baax guys concentré wu leen bu baax décidé nañ fi mu ne nee nañ dañ koy exiler ñu dugal ko ci gaal pour mu ñëw Dakar bi muy dem dafa woor côté timis la egsi dal ci kër di waajal ndox mu mu naan pour dokkooram ak julli timis ndaw fekk ka fa mu toog di waajal ne ko kilifa gi moo la soxla tubaab bi nee na mu topp ko ci la ko yóbboo ci néeg boobu ubbi bunt muy néeg boo xam ne néeg bu xat la jërëjëf guys li ma doon bañ ci ñam wi laay bañ ci lii concentration bi laa gën a soxla ñaari minute rek laaj Mamadou jërëjëf jërëjëf guys baax na addiye ji mooy concentration bi parce que aywa ñu ànd ak concentration maa ngi fan mu ngi waaj a dog kooram fekk nañ ko fa nekk kilifa gi moo la soxla mu bàyyi lam doon def mu dem ñu ubbil ko néeg boo xam ne tàng na xat na salte na mës naa dégg ci sëriñ Sàmbay mu wax ni bi mu taxawee ci bunt bi dafa hésité biñ ko bëmaxee tànkam bi pont bi tànk bi dal dafa bët right wax na ni keroog bi ma duggee ci néeg boobu ci laa xam ni oh nattu bi commencé na dara sa su fi lu dul muñ nee na ma fanaanoo az-Zahra way ni mooy Baqara ak Ali Imran moom laa doon jàng ci guddi gi yépp sa bi ma paree ma teg ci ay salaatu ala nabi ba sama xol féex ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub tuddee turu yàlla kese mooy féexal ay xol ba sama xol féex loolu la jublu ci xasida bi Seex Ngunda bëgg ma sonalee ci nafaali xayrillahu fii ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru
ba ma àggee Dakar pexe yi nga xam ne moom la tubaab yi doon nas pour sonal ma yëpp suñu borom far na ko ci barke Baqara ak Ali Imran ak salaatu ala nabi. mu xëy ñu dugal ko ci bato bi ko war a yóbbu mbooloo mu bari ci murit yi ñëw pour tàggatoo ak moom keroog tuur nañ fa lu bari ci ay rangooñ. Cheikh Ibra ci la bokkoon. Cheikh Marabu Gueye wax na ni keroog sëñ Tuubaa lim leen wax dani leen irji'u dellu leen te ngeen taxoo ak jaamu seen boroom te ngeen xam ne dénk naa leen koo xam ne masuma ko dénk dara ci sama àddina ba gis ci dara lu ma naqari. dellu leen li ma bàyyi bant sax du ci damm. wax ak Cheikh Ibra naka dellu leen ngeen taxoo jaamu seen borom. damay liggéey ji rek kuy dellu si laay doon. Sëriñ Tuubaa moo bindal boppam ne wa waada al murida ma tàggatoog sama murid ba Cheikh Ibra lay wax. summa rajaa mu dellu ilal jazirati ndar bi xalbin yóbbaale xol wajian buy metti parce que ñu ngi séparé ñaar ñoo xam ni seen xol dafa extraordinaire. jërëjëf. bato bi dem taxaw Conakry benn waay saalum fekk ka fa ci bato bi nekk dama dégg ñu ne ma bato bii ñëw ci nga nekk ñu jëme la Gabon ma ni naa fi jaar gise ak yow pour jox la cadeau nga ñaanal ma conseiller ma. Sëñ Tuubaa nee na ci waajooju laa jëkk déggee turu Gabon ci laa xamee fan lañ ma jëme xamuloon sax fuñ ko jëme. nee na ma ñaanal ko mu ne nag lii laa ko conseillé listen very carefully nekk dama bëgg nga xam ne foo mën a nekk ci àddina na nga dëkkmal yàlla suñu borom. non dafa ne foo mën a nekk ci àddina bàyyi waxee ko ci arab mooy gën a tane maanaam yenn baat yi daal. ne nekk foo mën a nekk ci àddina na nga xam ni laa ilaha illa allah te xam ni ku dëkkmal keneen ku dul yàlla bés dina jot nga xam ni laa ilaha illa allah waaye ku dëkkmal yàlla te jaare woo ko ci muhammadu rasulullah bés di nga xam ne muhammadun rasulullah. beneen jotaay sëriñ Abdul Ahad dina leen tekki conseil boobu nee na loolu laa ko conseillé ñu tàggatoo mu dem bato bi continuer ba ni mu àggee Gabon mu def fa juróom-ñaari at yu metti yoo xam ni teg nan ci kawam xeeti metital yoo xam ne bu doon keneen ku dul Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax ñu bari ci nit yi duñ ko gëm. mais Sëriñ Tuubaa moom lu mu la wax bind dëkk ndax lam yan xushir kun kalkali waa laysa yan xul ifkuli fi mantiqi la shakka li fi ismati min kadari lam yanxushir kun kalkali walaysa yanxul ifkuli fi mantiqi la shakka li fi ismati min kadari. nee na bokkaale amul place ci sama xol te sama diggante ñaari tuñ lu dul dëkk du ci génn. ñu tekka lu metti di ko déplacé nag from a spot to another. nee na am na ci benn île boo xam ne keroog ba ma fay dugg coono gi ma àndal gisuma ci kaw suuf lu ko gën a metti lu dul nocc ci ruu. sa ruu buñ koy génne ci sa yaram oh bis boobu ku ko xalaatul lu la neex defal. ñu tekk coono yu metti mais pour rek nga imaginer à quel point ci tumuranke gu tar la nekkoon. wax na ni am na benn weeru koor woo xam ne
dafa sax tàmbalee wax ni yàlla rek moo ma dimbali inspiré ma ba weer wu fenk rek ma noté ko ci laa mën a xàmmee weeru koor parce que ñi ma nekkal xamuñu dara ci yooyu. nee na ba weer fenk ma xam ni kii weeru koor la ma woor ko ba mu jeex bi bisu kori jotee ma xëy dog sama koor sangu comme ni ko lislaam diglee solu génn ci àll bi ci kuur bu mag bi pour julli korite bi mu taxawee ci kuur bi ba nee na maa ngi taxaw di xool ndijoor càmmoñ kanam ginnaaw gisuma kenn ku ma mën a julleendoo ak moom kese neen moo demee bay kàbbar ñaari xale yu jigéen tëll yoo xam ni majeur guñu sax ñu taxaw sama wet nee na ma ni allahu akbar ñu tàmbalee ree ba sonn mu ne saa yu ma kàbbaree rek ñuy reetaan ba ni ma sëlmalee nee na bi ma sëlmalee ma xutba moom sël nee na après ma wax ak suñu boroom def li ñuy tuddee munaajaat naka yàlla yow de seede nga ni weeru koor yi bi mu fenkee woor naa bi mu jeexee it woori naa sangu naa julli naa comme ni ko yonent bi diglee waaye awma lu ma joxe comme muuru koor yorul dara te su ma ko yoroon sax gisuma fii ma nekk benn jullit bu ma ko mën a jox maa ngi lay ñaan gu julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam te li nga digle ci jaamu yàlla tama man ko ba def ko nga nangul ma ko li nga xam ne manuma ko nga jéggal ma ko damay taxaw foofu 1 minute pour laaj leen baa du ngeen foowee seen jaamu yàlla yow mi nga xam ne suñu borom jox la lépp loo soxla ba amul ci yéen koo xam ne julli kore dina jot mën na dawal ak oto bu rafet climatisé sol ay yére yu valeureux xeeñ ay parfum yu neex ndékki gu tedd dem te du ko def ba amul ci yéen kuy def lu mel noonu ba amul ci yéen koo xam ne du julli juma wala du julli farata ba amul ci yéen koo xam ne du génne muuru koor du ko génneel boppam du ko génneel ak njabootam ba amul ci yéen ñu mel noonu sëriñ Daaru Asan Njaay sëriñ Bachiru nee na am na doomam bu ma nettali ne ma sama baay dafa daan ñu wax tout le temps góorgóorlu leen ci jaamu yàlla góorgóorlu leen ci farata yi ak sunna yi ndax sëriñ Bamba ba ma jokkoo ci moom ba tey musuma digal dara lu may indil njariñu àddina lépp lu ma digal lu may jaamuloo sama borom la yaakaar naa temps biñ ma joxoon mu ngi bëgg jeex 10 minutes insha allahu taala ma conclure donc Sëñ Tuubaa ci coono yooyu la nekkoon pendant 7 ans mais musula découragé musul ñàkk courage benn yoon am na ci bis boo xam ne nee na fi ma nekk daan bind fa laa nekk yor sama xalima di bind nee na kenn ci seeni jeune moo ma fekk fi ma toog mu yor jaasi di ko wërale nii sama bopp na ma ndax yaay Sëriñ Bàmba di wërale jaasi ci sama bopp na ma ndax yaay Sëriñ Bàmba nee na ma ni ko waaw nee na mu ne ma moytuma sama maam assassin la woon awliyaa yi fi daan balbal yu répp moo leen rey Sëñ Tuubaa nee na dama jóg joxoñ ko xalima bi ma doon binde gëdd ko ba mel ni ku kay song nekk li ma bëgg nga xam ko mooy yow doo samaam te man meluma ni ñi samaam daan rey neen waa ji dafa tiit ba dafa daanu ci kanamam ñu di ko teg xeeti mitit yu ne ba bés
nee na am ci kenn ci ñoom ku ma dig parfum ne ma dinaa la may misk nee na sàkkuwuma ko ci moom ba ma ko waxee defuma ci sama xel ndekete dig na ko keneen ci dëkk bi waxtu wam ka waxoon ni bu jotee dinaa la ko jox waxtu wi jot na te joxu ko waa ji di xuloog moom it muy protéger boppam nee na bi ñuy wax ñoom ñaar wolof lañ doon wax doonte dégguñu ko lool lépp sama kanam la doon xewe nee na bi ma déggee ñuy làkk wolof nee na nammeel gi doon nelaw ci sama xol commencé yeewu nee na keroog dama kontaan ba mel ni maa ngi waat Sénégal ndax géej gi ma gëj a dégg kuy wax wolof mais nee na aussi ma sant suñu boroom ci doylu gim ma defal ba li tax kii di xuloo man dig nañ ma ko te defuma ci sax xel nee na ñaar yi raison yooyu muy namm gi ma namm sama dëkk ba ak sama mbokk yi ak sama taalibe ak sama nit ñi ak sant gi ma sant suma boroom ci doyloo gi ma ko doyloo ñaaru raison yooyu moo ma poussé ba ma taalif bisu keroog xasiidaam bu rafet boobu mu tàmbalee ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'u bi ba nim jeexee tukki bi nag mu ngi bëgg a yàgg sëriñ bi mu ngi bëgg a yàgg àll 7 years nga nekk foo xam ni tumuranke nga fa xeetu tumuranke goo xam ni kuy wax saw làkk sax doo ko dégg te pourtant njaboot gu ndaw la bàyyi sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou bi sëriñ Touba di dem juróom-ñaari at lañu am dundat nañ lu toll ni at yi nu amoon gisuñu seen baay sëñ Mouhamadou Lamine Baara ci juróomi at la toll woon sëriñ Bachiru moom way juru sëriñ Muntaxa mu tedd mi moom gisagul sax baayam parce que bi sëñ bi génnee la gane àddina am na juróom-ñaari at he's never seen his father keroog la taalif xasidab asiiru ca moom ma at la am sëriñ Bachiru 7 years nam mën a delluwaat ci ay mbokkam ci la wax ak rasulullahi pour mu wax ak boroomam nekka nabiyul huda taabat liyan nafsu haahuna wanta bi maati ka salaati jadiiru nekka yow yonentab njub gi fii ma nekk dara naxariwuma fi ndax suñu boroom moo ma fi indi waaye nekkewuma fi lu dul julli ci yow ak di la tagg te ku ko mérito nga nekka fasal xaaliqi rawdal idaali maan bi ma aubu bihi lil barri anta nadiru nekka waxal ak sa boroom mu tàggatal ma noon yi ci anam buy tax ma delluwaat ci jéeri ji wasal xaalixi taaji la aw bi munyati fadaaka alal mawlaal karimi yasiiru ne ko waxal sa borom mu gaawal sama dellu ndax xam naa ni loolu lu ko yombala ne ko axis nii yaa shafii wasilati huna wa gadan yawma samaau tamuuru nekk dimbali ma xettali ma yow mi nga xam ne yaay ki may ramm yaay sama wasila ci sama borom tey ak ëllëg nekk waqud nii wommat ma minal fujjaari génn ma ci ñu bon ñii wal baxri génn ma ci géej gi ilal barri yóbbu ma ca jéeri ja wal abraari ak ñu baax ña anta bashiru suñu borom mu ngi doon dégg kàddu googu te mooy ki nga xam ne yonent bi nee na xolu jaam yi mu ngi si diggante ñaari baaraamam moom yàlla nu mu ko neexee la koy wëlbatee mu wëlbati xolu noon yi ñu jël décision libéré ko embarqué ko mu egsiwaat Dakar jouru samedi bi mu wàccee Dakar jóbal Ndar def fa 15 jours
environ dem Louga jóge Louga wàcc Daaru Salaam suñu boroom defal ka la mu ñaanoon ca li rabbin gafuurin ne ka ilaahi ila daari salaami allati biha unaajika qudni saaliman wak fi ni xarba mu toog fa ab diir le temps que ñu koy defaral nekk yu mu dal ci Daaru Mannaan bi mu paree mu nekk fa xam ñaata temps la Sëñ Tuubaa def 8 mois mbir yi gën a takkarnaase maanaam la taxoon ñu génne que dafa triplé wu mbooloo mi ak kenn mënu kaa xayma ñi nanguwul dogalu suñu boroom mënu ñoo nelaw ñu delluwaat ci tubaab ji ne leen revenge lay waajal tubaab yi jëlaat ko génnewaat ko cette fois-ci fu ñu ko jëmee Mauritanie mu def fa 9 at ba niñ ko indiwaatee ma tëj li waral ab tukkeem wax naa ko ci zahir mais vraie raison bi tax Sëñ Tuubaa ñu exilé ko moom moo ko waxal boppam déglool ma wax la li waral màggal gi nga xam ni Sëñ Bàmba réyal demam gi dafa wax ni sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mu ne li waral sama tukki ñetti reason la bu jëkk bi mooy suñu boroom dafa bëggoon ma am martaba bu yëkkatiku li ñu ko teg lépp mooy dafa am lu ko suñu boroom bëggoon a jox loo ci war a jàng facilité mënulaa may dara ci àddina du ci àddina du ci àllaaxira bu fekkee nanguwoo sonn ci sa àddina mënuloo sori no pain no gain Sëriñ Tuubaa moo wax ni nëbbatukum maa ngi attirer seen attention ma an yéen ñépp ala kaddin ci ay coono yoo xam ni badaali daj naa ko qabla an ara balaa may gis ridan mu abada ngërëmal yàlla gu éternel mooy am na ñaari mbir yoo xam ne boo bëggee succeed ci sa àddina wala nga mucc alaxira waajalal sa bopp pour ñaar yooyu muy coono ak ay métit Baay Ñas daf daan wax naan ki sonn na dëgg mooy kiy wut na fly ci àddina parce que day wut loo xam ne amu fi yàlla moo xam ne yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqihi yow doomu aadama bi dox bi ngay dox pour ñëw ci man ci ay coono nga koy defe ba kara ngay egsi loolu lañ war a jëkk jàng bu ñaareel bi mu ne suñu boroom dafa bëggoon ma nekk kuy ràmmu samaw xeet Sëriñ Bachiru nee na mas naa ko dégg ci làmmiñam moom Sëriñ Bàmba boobu mu ngi ci feebar bu metti boo xam ne mënula yëkkati sax boppam mu wax ni lii balaa la woon bu waroon a wàcc ci nit yi ma sàkku ci suñu boroom mu teg ma ko ñoom ñu mucc ràmm sama xeet nag Musaa Ka da cee wax ju rëy dafa wax ni bu dul kon ak demam wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp a dem niiraanu mais waxu Sëriñ Tubaa la Sëriñ Tubaa moo ko waxal boppam wax ju rëy la nag bu la neexee nga jël bu la neexee bul jël baat waxu Sëriñ Tubaa la mu wax ni li waral sama tukki mooy dama waroon a ràmm samay taalibe ci arab la ko wax mu ne i'lam an alladina taallaqu bi lawla taalluquhum la daxalu naara walaw muddatan qabla duxulihimul janna mu ne ñi jokk ci man bu dul woon seen ak jokk ku ci dee ci ñoom sawara nga jëm donte ab diir nga fay def balaa ngay dugg aljana. That's his words, right? léegi ñooñu boo leen yéenee ak mucc bàyyi leen ak Sëriñ Bàmba. am na des choses yoo xam ne mën nga koy dégg di ko contre boo xamul bàyyil
mus naa liir benn téere Omarul Fuuti bu tudda Rimaaxu Xisbi Rahim ala nuxuuri Xisbi Rajim muy expliquer li Cheikh Ahmadou Tidiane tere ay taalibeem ñuy dem di visiter beneen nitu yàlla visitu kuy sàkku ak mucc. Omar Fuuti yu wax ni Cheikh nee na Muhammadu Rasulullahi moo ko xamal ci làmmiñam nekk sa taalibe yooyu seen ak mucc ci sa loxo rekk la mën a jaare buñ koy uti ji feneen sa time wasting. ñooñu boo leen bëggalee ak mucc danga leen bàyyi ak ki ñu nekkal. moo tax Seydina Limaamul Mahdi yu wax ne kullun kenn ku ne fal yaxuz na téye bi sayyidihi ci ab sangam wa malaasihi ak wéeruwaayam waaye amal bi ma amara bihi di jëfe lim koy digal waaye yaqtadi bihi fii xuluqihi di ko roy ci ay jikkoom. ñun ñëpp buñ defee loolu ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba li mu mel ak li mu jàngale boo ko roy ci ay jikkoom yow murit bi jëfe ay ndigalam taalibi cheikh bi def ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane xaadir bi def ko ci Abdul Qadir al Jilaani laan bi def ko ci Seydina Limaamul Mahdi ñun ñëpp bu ñu faatoo aljana la ñuy daje te foofu la dund gi di gën a neexee parce que aljana kenn du fa dugg ak mbañeel. gis nga boo wàccee siraat ci déggu Kawsara ngay jëkk a dem naan ci ndox mi boo ci naanee bépp een ak mbañeel gu nekkoon ci sa xol day dañ nga dem ci jën wu ñuy wax bahmuut nga lekk ci res wi boo ci lekkee bépp coono bu nekkoon ci sa yaram day dañ ñu ubbil la ay bunt brise bu gën a neex bu géej di la dugg nga jàkkaarloo kër goo xam ne ridwaanu xaasinuha gardien bi mooy malaaka bu am yërmande bu ñuy wax ridwaan wal jaaru ahmadu boo fa dëkkee rasulullahi mooy doon sa dëkkandoo war rahmaanu maa fiiha yàlla borom yërmande gi mooy nekk host bi xusuuruha dahabun pale yi or lañ ko tabaxee wal misku tiinatuha misk mooy suuf si wa zanfaraanu xashiishun naabitun fiiha ñax ma fa sax zanfaraan la mais pour nga am loolu il faut nga jege jëfe ndigal yi. sama benn frère bu ñuy wax le jeune poète dafa wax ni rasulullahi ku mooy sa ndigal du naan ca sa déeg ba bés ba du lekk ca res wa kenn du defal meram ma sa yoon wey yoonu aljana yaa imaama ku ànd ak yow du tiit yowmal xiyaama na yàlla defal la lay wasilaak fadila te jox la ma xamba sotti ci yow salaama yow ak sa njaboot te julli ci yow imaama ma sax di dagaan nga may yaa karima ku dul yow aw ma seetuma kon sagal ma faroma ci àddina ak fanu jëm damoo ma rammu sama xeet. kon Sëriñ Tuubaa dafa daj li mu daj ci ay coono pour njariñ bu muy amal keneen. you gotta ask yourself a question lan nga pare pour jariñ ko doomu aadama yi ban valeur la sa dund am. who will cry when you die ku nekk ci yéen dafa war a laaj boppam question boobu who will cry when you die. ñiy jooy mooy ñi nga amaloon njariñ ci sa dund. wala dat ka ummuka yabna aadama baakiyan bi la sa yaay di jur danga doon jooy nit yépp di ree góor luul ci sa dund ba booy faatu yow dangay ree ñi la wër ñépp di jooy. lu tax ngay ree parce que da ngay gis ne sakuru malaaka yërmande yaa koy teeru si def ci parfum cuuraay aj ka fële ca firdawsi nga mën a bokk ak jotaay ñu mel ne Sidi Hadji Malick si. ñi la wër lan moo tax ñuy jooy parce que dañuy wax naan fu nuy laax xooti moo fu nu deeti daw jëm ki doon yaakaar yi àddina sépp dem na. am nay doomu aadama yoo xam ne góor leen ci seenu dund ba bi ñuy faatu ay malaaka sax dañ doon jooy. xam naa ci koo xam ni malaaka yi nekk kaw asamaan yi jooy nan ci ak faatoom ku dul kook xol ba deena jibaalu yi ak bu xuuru yi géej yi jooy nan ba jën ya ci biir di sàbbal mbër nelaw na. Seydina Babacar Laay lañ koy wax bu Seydina Limaamu Laay who will cry when you die. loolu day dépendre ci nan ngay dundee sa ak dund. bu mujj bi an akoona xaadiman fi daw mi suñu borom dafa bëggoon ma nekk xaadimul rasul éternellement. ab gëstukat laa dama sob sama soxna su tedd sele souvent buy wax ak man dama naan teg mu naan man danga bëgg analyser damay lire entre les lignes. dama doon laaj mais la moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan may liggéeykatub rasulullahi ndax yonente bi amul beneen liggéeykat
après ma gis ne si yonent bi am na ñeneen ñu koy liggéeyal te Sëñ Tuubaa xam na loolu moo tax léeg-léeg mu utiliser moo xuddaam le pluriel comme ni mu ko defee ci midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaana wal jahla wal ghamma mahallaahu an alqa adan xalqahu amma maadiya bil baaqi allazi xidmati ramma min annaari wa sheytaani qad ustu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahul asma mooy bokk naa ci kuréelu ñiy liggéeyal rasulullahi. So why he named himself the servant? may wër di wër ba gis ne ci minanul baaxil xadim pa bu Sëriñ Bachiru bosam moom fii mujizaati raaxil maxdum mu wax ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada koo xam ne yaakaar nga ni bés man ngaa bégloo rasulullahi ci liggéey bu mel ni sama liggéey nim ko bégloowee nafaytu zannahu sa yaakaar tas na bi anniya parce que man alxadim may liggéeykat bi nga xam ni bi ma wana an mislihi kullu xadim defal naa ko loo xam ne nee na ma kuddul man lottu na ci. moo tax mu jàkkaaroog rasulullahi ci mawaahibu naan kaan antal karimu anal xadimu. antal karimu is different from anta karimun. anta karimun mooy dangaa baax, that means keneen tam mën naa baax, mais antal karimu mooy yaay ku baax ki. ana xadimun mooy am a servant, anal xadimu nag mooy am the servant. antal karimu anal xadimu dëhran udimu fi kathanaay anal xadimu dëhran antal karimu anal khadimu dahran udimu fi katanai. I'm the servant. Question bi mooy liggéeyal rasulullahi ñun ñépp la ko rasulullahi sàkku ci ñun, ndax moo doon wax ballighu anni walaw aaya. So ban service nga rendre rasulullahi. bu fekkee rendre goo ko benn service naa la jox clou. yonente bi ku bëgg aw xeetam la, ñoom ñépp moo leen jaboote, murit yeeg tiijaan yeeg laayeen yeeg murit yeeg ñépp. bi muy bëgg génn àddina dafa feebaroon feebar bu metti, bi waxtu julli jotee mënula génn. bi mbooloo mi toogee xaar ko ba sonn génnul, ñu jiital Abu Bakr pour mu jiite. bi mu taxawee ci seen kanam, mbooloo mi ran ci ginnaawam, dafa sàkku ci sayyidatuna Aïcha mu aide ko mu jóg, mu dox ba ci buntu bi. bu ubbee buntu néeg bi jàkk ji lay jàkkaar lool, mu xool mbooloo mi ñu ran ci ginnaawam, Abu Bakr nekk ci kanam, mu daldi muuñ, smile. boroom xam-xam bu mag bu ñu wax an-Nawawi nee na muuñ gi rasulullahi muuñoon keroog li ko waral mooy gis gi mu gis aw xeetam ñu nekk benn sàppe, accepté kenn ci ñoom jiite leen. mbégte moomu la yóbbaale àllaaxira. ñun ñépp njabootu rasulullahi lañ, te li ko gën a itteel ci ak njabootam mooy seen ak bennoo. ngalla bu leen ko tasal. bu fekkee ni defaloo dara rasulullahi it's fine, mais bul ko yàqal ab liggéeyam. Sëriñ Tuubaa ku am mbëggeel la, ku am cofeel la ci jullit ñépp. feebar na feebar bu metti bay wax ak borom moom naan kaan hada wa inni al-yawma dhu awjaa'i, maa ngi ànd ak douleur yu metti, mubtaghiyan awnal mujibi daa'i. ba pare ci moment boobu, feebar bu metti boobu, muy wax ak boromam naan kaan ixfir lahum. jullit ñépp
jéggal leen wa aafihim defal leen aafiya waltuf bihim yërëm leen wala tuaaxishum bi kathri danbihim bu leen jàppe seeni bàkkaar yu bari fa innahum parce que ñoom wa in asawka yaa ahad donte ñu ngi lay mooy sax li xaflatin dañoo sàggan rek waaye lam yushriku bika ahad musuñu laa bokkaale kudul yow wa innahum te ñoom abdaanuhum seeni yaram laa taqdiru ala balaika li daafin yazharu faible nañ faiblesse goo xam ne mënuñu laa def lu la wàññi dara lakinnama talassusul jawaarixi ne ko qulubuhum laysa tamilu abada te am na lu ma xam ci ñoom de léeg-léeg dinañ def ay bàkkaar de mais seeni xol yow rekk ci nekk léeg-léeg nag sàcc gu seeni cër di sàcc di def ay bàkkaar yu ndaw moo leen di poussé ba ñuy tarxiis di daanu ci bàkkaar yu mag yi fala tuaxishum bi ma laa yanqusuk seeni mooy wàññi wala dara baal leen walahum habilladi laa yanfauk seeni jaamu jariñu la dara nangul leen ko Sëñ Tuubaa ak li mu daj lépp bi muy génn moom rek a génn coono yi moom rek a ka daj bi mu waree jot reward bi mu ne suñu boroom na nekk bonheur pour ñépp ijaal defar rujuu yi sama dellu ilaa xawmi yi ca xeet wa saadatana mu nekk suñu bonheur ñun ñëpp tubaab yi ak fi ñu jaar ak moom yépp xam nga fu mu jég ñoom afawtu anil aada yi afawtu jéggal naa anil aada yi noon yi ñu nekk noon yan ñi la doon rambaaje wala tubaab yi ci seen bopp mu ne turdan ñoom ñëpp lu tax nga def loolu mu ne li wajhi man nafaahum li xayri yi ngir suñu borom mi nga xam ne moo tax seeni pexe daluma ñu nekk yii loolu nga xalaat tey di xëñ na suba di nga changé ay diye mu ne sarmadan ba faw lastu at faw duma musa fay aw ma time mais dama décidé woon ne tey su ma egsee dinaa sàkku kenn ku nekk ci yéen mu génne téléphone am génne 3 numbers ci ay nit yoo xam ne waxatoo ak ñoom te ñu jege woon sa xol lañu ndax tooñ gu réy guñ la tooñ wala koo leen tooñ ñu def team calling event woo leen ci saal bi ñun ñëpp defaraat diggante yooyu mais ñi nga xam ne ak defaru kese moo leen yitteel bu ñu demee seen kër wala bu subaa dinañ def lii ma wax yàlla na ñu suñu borom nangul maa ngi jéggalu ci guddal bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waxtaan wi am na solo lool wallaay wax nga fi ay points yu am solo yoo xam ne ni ma ko waxee rek waxtaan wi day aaja teewlu ko bu baax. wax na ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba liggéey na ko waaye itam liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci kanam way juram waaye itam liggéey bi nga xam ne génn liggéeyu ko ak nekk gi nga xam ne nekkoon na ko di rammuwaa ko nu mbindeef yépp ni mu ko waxee ba ci ni mu daaneele rek ci Matlabul Sifaa yi nga xam ne damay wax ne Matlabul Sifaa yi Serigne Touba taxaw na fi avocat nekk avocat jullit ñi plaider leen ci kanam boromam ni mu ko waxee léegi rek fa innahum wa in hasawka yaa ahad li xablati lam yusriku bika ahad wa innahum abdaanahum laa taqdiru ala balaika li dufin yasru waaw lu ci mën di am daal xuloobuhum lay simil abada ila siwaaka min huna ila xuda waaw lakin ma tansul jawaari abdaam li aqbal xabaay kon fa laa tuwaaxisum bi maa leen xusu wala hum habil islam ko loolu ba tey avocat yi mënuñu fa àgg waaw kon Sëñ Tuubaa li ma waxoon ne sababul xaybati yi an allah arada an anaala bi nu jaaha comme ngir ndam mu xeet wi ak ngir defar doomu aadama rek moo ko taxoon a jóg kon sëñ bi suñu xool seet na guy ci waxtaan wi am na solo lool di ñaan suñu borom yokk xam-xam bi defal ak man defal la ci ngërëmal sëriñ bi te lii du di ak tàmbali jëflante fii ci Detroit incha allah comme ni nga ko waxee rek bi ñu waxtaanee léegi lañ yëg ne ñoo bokk suñu ñaari maam ñoo bokk benn baay te loolu lu yéeme la ki ànd ak Sëriñ Tuubaa ki ànd ak Seydina Imaam Laay ni mu ko waxee kon loolu lu am solo la kon ñoo ngi sant bu baax xam naa ne ñu def rek mooy jox kàddu gi Sëriñ Abdou Lahad mu sànn cee kàddu nga xam ne mooy kilifa jataay bi soo defee noppee ñu jox jàngkat bi incha allah moom itam mu barkeelu ci bisimilah Cheikh Abdou Lahad. ndax luñ ci dolliwaat rek répété waat rek lay doon sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax mel na mbooloo mi seen yaakaar tesut li nu séentu woon it gis nañ ko ñaan sunu borom dolli xam-xam bi bu baax a baax yokki it wér gi mu mel ni it ni nga ko waxee rek tey xam-xam bu leer feeñ na fi ay gëstu yi leer it dikk na ci waxtaan wi te loolu rek mooy li am solo ci jàngale
mu mel ne it ni nga traité thème bi it am na solo lool ndax daa mel ne dangaa jël laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ñu roy jëmm ja te loolu rek daanaka mooy sunu problème ñun ñëpp fexe ba dëgg-dëgg ki nga xam ne moom la ñuy tuddoo ñu mën ko découvrir bu baax a baax xam ko ba di ko roy daanaka foofu la yëf yi nekk kon mu mel ne joxe nga ci tey bind boo xam ne ku teewlu waxtaan wi da nga am loo yóbbuloo barki dem rek maa ngi koy wax bi fii sunu wayjur woowu wàccee mu Seydina Issa maa ngi doon wax rek sànq feeñ na ci waxtaan wi di wax ne moom de yàlla da ko musal ci yi xew léegi defal ko tawfiix ci mu dégg waxi sëñ Tuuba muy falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah loolu yàlla da koo defal Seydina Issa ak njabootam te noonu nga ko waxee rek la boo déggee sun borom buy wax naan innamal mu'minuuna dafa mat a bàyyi xel waaw ndax muslim mooy li ñuy def ci kaw nii rek mooy julli yeeg woor yeeg nangam waaw loolu moom mën nga koy def te dutee boo génnee def la neen waaye nag mu'min dëgg nag man toujours moo koy firi dama naan mooy murid saadiq waaw ndax it sëñ bi muy def woote dafa wax na tuuba li habdin muridin saadiqin boo dee gis ñi segg café bu ñuy segg café dafa am benn morceau bu ñuy jiital nga xam ne mooy dox diggante garambaay gi ak ndox mi ndax morceau boobu bu ci nekkutoon yaakaar naa café gi du neex a naan kooku mooy saadiq ba tax ne it moo tax yàlla toujours buy wax da koy bàyyi xel innamal mu'minuuna lay wax bari na ci biir alxuraan lool nag kon loolu ku ko yàlla dégguloo da ngay noppalu lool bu ko defee Serigne Touba nag lim ci wax rek waxoon naa ko sama xutba bi weesu barki démb rek ne saa bu Serigne bi waxee ay bayit rek nan ci natt suñu bopp waaw bu ne nii laa jàppe woon sama sang ba nii laa ko téye woon fii laa tolloon même buñ mënta def na mu doon defee nan ñoti waaw nan ñoti ndax moom ba mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba moo sàkku ci boroomam mu nekk am xaadimam booba la noppee amul noflaay raama rasulun min illahi kaw ni xadimahu abdullah bu ko defee nu nit kon nu fas yéene taxawaay yooyu rek góorgóorlu ca loole bu baax a baax kon li nga wax leer na nañ yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te defal ñu ndimbal te gën ñoo xiir ci sëriñ bi ndax sëriñ bi moom mooy lislaam waaw wax na ko nasaafatu kulli min allaxwi taharat wa sunnatu insha rabbi ubayinu waaw moom suñ borom da ko raxas ba mu set ci lépp loo xam ne nëx-nëx la ak caaxaan la indi ko fii ci nag mu taxawaayu ni yonent bi taxawoon nekk rahmatan lil alamin fas yéene nag leeral kon loolu moom rek mooy li ko tax a jóg loolu it ci la na woo yàlla nañ dégg loola ci barkeb sëriñ bi bu ko defee bis bi it lim ci wax doy na sëkk bisub càtt la Seydina Issa wax na ko ci biir wax ji suñ borom boo déggee ni muy waxee ak ñun ci bëgg nuy sant day mel ne li ëpp ci ñun duñ ko def ndax walakin ak sara la wax ak sara boo ko doon misaal da nga naan 99 yi sax daanaka sant na waaw mu ne inna allaha la su fadlin ala nnaas mu ne akamaa baax ci nit ñi waaye walakin ak sara naas la yashkuruun te moonte ñun ñëpp de xam nañu yàlla fi mu nu féete ndey féetuwuñu fa bàyyi féetuwuñu fa sëriñ féetuwuñu fa kon bu demee ba waxal loolu boppam sëriñ bi nag ñun woonu ci ak cant rawatina nag bis bii nga xam ne nag moom daf cee liggéey bu rëy Seydina Issa wax na ko ci biir wax ji ay at yu baree bari la ay at yu baree bari yoo xam ne yëpp bi mu génnee Mbàkke Baari ba ni mu ñibbisiwaat yëpp ci ay coono la yoo xam ne bëccëg bu ne rek luy dindi ak ruu xaj na ci ñu boole ko ñoo xam ne ñu am pexe lañ te seen yéene jëpp mooy lu ko fi jële woon waaye nag sunu borom ci boppam mooy sàmm mooy aar
wa huwa yujiiru wala yujaaru alay moom nee na ku ma làq fat la da ngay aaru bu ko defee nag kon bis bii day bis bu am solo ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam nee na bis la boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam sun borom ci boppam bu nu dekkaleen ñépp sallallahu alayhi wa sallam ci boppam day dajale ambiyaaw yépp maanaam yonent yépp lay dajale ne leen ndax am ngeen jawrin ju mel ne Ahmadu mii liggéey bu réy nii loolu toujours dama koy faral di wax muy baaxa rasulullahi kullal anbiya alayhim abqa salaamay rabbiya bi xurbati asra sinin bi xidam waaw li sil wujudi li wacc ci wusul wujudi wal xidam ma nga ko nga xam ne fukki at yoo xam ne tumuranke la ko te jëm yàlla rek taxoon mu di ko def mu ne nag yowmal xiyaam sunu borom day dajale yonent yëpp waxut ñun dong yi sëriñ si lay dajale ñëpp muy yonent yi ndax bu ñu dee waxub sëriñ mu yonent yi ñoo ci jiitu ñuy puukariw ci bis bi ngir liggéey bu sell boo xam ne Sëriñ Tuubaa liggéey na ko kon nag bu nu yàlla tawfeexee ñun ñëpp ñu bokk ci ak njabootam muy Sëriñ Tuubaa moom bañ ko laajee kuy sa njaboot moom dane ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah moo tax sax man du ma faral sax naan murit ak tijaan ak yooyu man du sama problème yooyu moom ndax sëñ bi moom dane képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah rek ci njaboot nga bokk yàlla nañ ko déggee noonu bu ñu ko déggee noonu rek day am solo lool kon sëñ Issa ñoo ngi lay sant bu baax sunu xol sedd na bu baax a baax a baax ñoo ngi jàpp kóllëre gi bu baax a baax a baax di wax rek ne fii moom daara jaa ngi nii ñun ñoo fi nekk ak njaboot gi di ñoti kon mi ngi noonu dal ñoo ngi sant bu baax di gërëm gis nañ it ñu ngi lay déglu bu baax it say taxawaay ci yittewoo gi nga yittewoo yoon yi ak yittewoo gi nga yittewoo xasida yi yëpp it ak gëstu yi ñu ci def kon mbokk yi mbooloo mi ñu ngi leen di siyaare yi ñëpp di leen sant di leen gërëm ci turu jawrin maam Cerno di ci turu imaam yi fi nekk ci imaam Cissé mi fi jóge ak imaam Abdoulaye Ndaw ci turu Sëñ Saliou Mbacké mi moom it mi ngi fi moom it ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom it soo ba tey mi ngi fi xam naa ne sonn na lool waaye daa xam ne bis bi bisam la moo tax demut kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jëwriñ yi sama maam Faty soxna Njaay ak ñi fi nekk ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne daal lépp loo xam ne wax nañ ko fi wala ñu jëf ko ci ay jëf yu baax ak ay ñaana yëpp yal na ko yàlla nangu te tàbbal ko ci liggéey sëriñ bi yom gërëm wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi siyaare ñëpp jërë ngeen jëf di sant imam Gaye mooy it ci leeral gi yëpp waqaani bi suwa wali kaana bil muna wali xaada ixlaasan bi xan ma sahwi walajtu xadiman fi imtidaa'i muhammadan alayhi salaatullahi ma saana li naxwi walajtu xadiman fi imtidaa'i wasilati